imaam tey jii de dañ doon wax si xaw ma nu doon waxati sax si kii bi farma dugg si waaw assemblée ba sa lañ doon wax xam naa dinañ ci dikk ma wax ni daal si lislaam dégg naa ko ni ajjuma daal boo tegee ñetti juróomi fan te julli ji woo ko génn nga si lislaam am na benn kilifa gu ne ma da ngaa baax léegi waaye ñetti fan la ñetti ajjuma la waaw juróomi ajjuma waaw muudu yi nag nee nañ yow rek lañ siy diglu nee nañ daal foog ñu leer ñoom moom wax dëgg yàlla am na si ñoo xam ne fukki at demuñu ajjuma am na ñoo xamante ni ñaar fukki at demuñu àjjuma am na ñoo xamante ni mu fàttaliku kañ lañ gëj àjjuma am na ñoo xamante ni daal bu ñëwee Sénégal rek la ñuy dem àjjuma léegi nag nee yow rek lañ siy diglu ba xam lan nga leen di digal ak lan la si lislaam wax waaw moom day xam naa ne juróom de xaw naa bari de waaye nag juróomi àjjuma yoo demul bari na de jullit bu toog juróomi àjjuma demul te amul ngant loolu moom musiba la bon li ñu war a leeral nag mooy ni ñu waxee ne boo toogee ñetti àjjuma demoo da ngay génn ci lislaam diis na déedéet ñetti àjjuma waaw waaye nag am na ay sanction mais pas dootoo nekkati jullit même bu fekkee wax nañ ne dañuy liir luñ ne xadis la loo xam ne day wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi ñetti juma te amoo benn ngant faqad ramma islaamuhu wara zahrihi waaw yooyu xam nga xadis duñ ne la xadis la rek da ngay xool ndax wér na wala wérul waaye li wér daal mooy yeneen sallallahu alayhi wa sallam moom nee na ñetti àjjuma ku ko tegale te amoo benn ngant demoo julli ji mu ne bind nañ la ci naafeq yi beneen xadis mu wax ne ku bàyyi ñetti àjjuma te ngir doyadal nii rek maanaam soofantal àjjuma daal du lu extraordinaire da lay neex nga dem neexu la nga bàyyi du lul benn ngant nee na su boobaa yow yàlla kaste na sa xol maanaam sa xol bi leer dootu ci dugg yàlla tëj na ko maanaam xatama allahu ala xulubihim wala sami ala busarihim xishaw comme ni mu koy waxee ca suuratu yaasin yooyu moom ay conséquences la ci ñàkk a dem juma mais pas ñu ne la génn nga ci lislaam waaye wax nañ ne danañ la bind léegi ci naafeqi mais ku amul benn ngànt wala nga def ko ngir doyadal juma maanaam wane ne daal du lu extraordinaire da lay neex nga dem neexu la nga bàyyi nit nag mën na am ay ngànt dem léegi nag ki nga xam ne daa nekk bitim réew dem juma mën na koo bañ a yomb ni mu ñu yombee ñun ñii ndax réew yi niñ bindoo bokkul ñun suñu réew mi dañ koo mooñ ci lislaam koñ boo dem am na jàkk mbaa mu am juma daanaka jàkk yeeg juma yi sax léegi-léegi dañuy jege ba nit ñi dañ koy kaas c'est-à-dire kooku pour mu am possibilité julli juma day yomb ñaareel bi ci des bu heure bi jotee ñëpp ay jógandoo fee nag contrairement mën ngaa nekk ci réew mi fukki at doo gis juma ou bien la ñuy tuddee juma benn magasin la ñuy aménagé bu mel nii di ca julli waaye du nekk juma ju nu xam comme ni ñu ko xamee nii mu am fii Sooroor ku nekk ci dëkk yu mel noonu nga xam ne amoo possibilité dem ci juma yi kooku moom taxul ñuy wax kooku dafa am ngantu dem juma parce que fa mu nekk benn amuñ juma ñaar amul mbooloo moom ko àndal ñuy dem ca juma ja xëy na léeg-léeg ñu ne ko dëkk sàngam am na juma léegi nag na xool dëkk boobu ak fi mu dëkk ñaata kilomètre la xam nga ci lislaam dañu naan la yow bu fekkente ne soree nga jàkk lu ëpp ñetti kilomètre rek am nga ngantu dem jàkk jooju mais su ko matul nag doxal nga dem léegi nag yow bu fekkee am na dëkk boo xam ne am na juma waaye daf laa sori lool mbaa sacrifice bu metti nga def pour nga dem fa su dee mën nga ko mu jaral la ko demal su dee mënoo ko nga bàyyi xam ne bokkoo ci ñooñu waaye su ngeen fa amee mbooloo mu mat juma mbooloom jullit moo xam ne mat nañ juma lu mu gàtt-gàtt am ngeen daal ab lim bu dee ci yenn téere fiqh yi dañuy wax ni fukk ak ñaar am na ñu ne lim bi kontul même bu doon lim bu ko gën a yées te fekk mën nañoo dajaloo julli juma nañu dem am na ñu ne ñeent fukki nit waaye am ngeen limu juma ngeen mën a aménager barab boo xam ne mën ngeen ko louer salle bu mag def ko juma su leen neexee ngeen di fa julli juma tànn kenn mu jiite leen yooyu yëpp nag soo ko amul nga gis ne réew mi ma nekk amu ko yow da nga am ngànt waaye bu dee amoo ngànt dëkk bi nga nekk am na juma ñi ngi noddu di julli juma mais yow yaa amul envie dem juma bàyyil xel ne li sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ko def sa xol bi tëju na dugg nga ci gaal googu ñaan yàlla nag yàlla bu ca kenn dugg waaye daal nañuy def yitte pour di mën a dem di teewe julli juma ga bu ngant amul. waaw imaam yow bu ma la déggee. lii nga wax ni ki mu épinglé mooy. ki dégg nodd gi. waaw mais julli ci nodd lañ koy natt di. waaw boo ko déggee daal da ngaa war a dem moom. waaw loolu lañ koy nattee sax. nodd lañ koy doo dégg ñu naan la tant de kilomètres. boo ko amee. dañoo sóor ni ki daan yuuxu. baatam
mën na durer lu mat kilomètre mbaa lu ko jege parce que da daan yéeg ca kaw. su boobaa boo ko daandee ñetti kilomètres yow da nga koy dégg. nga daw ñëw. waaw am na koo xam ne silmaxa la daa ñëw ne yaa rasulallah man day dama silmaxa mënumaa dem jàkka ja ma doon ñaan ndax mën naa toog kër gi di julli mu ne ko ndax buñ noddee di nga ko dégg. mu ne ko waaw dinaa ko dégg mu ne ko kon demal. loo ciy déggee mooy ki nga xam ne sori na ba yegg ci même buñ noddee du ko dégg waru. kooku moom man kon murid na seen xel dal. waaw bu dee nekkuñ fu am juma. waaw bu dee nekkuñ fu am juma. am na solo imaam ba léegi si kii ajjuma bi. waaw ki nee na boo demee Dakar Sandaga. waaw wala ay Petersen. waaw ba si fii nii. nee daal da nga gis ni ñuy julli. waaw mais maanaam fii jumaa ji nekk. waaw ak fi ñeneen ñi nekk ay oto sax dañu aw si diggante bi di jàll. si tëli bi maanaam dañuy fees. maanaam koñ bi nee koñ bi dañuy jullee. ne am na ñoo xam ne sax kaw terrasse bi nga leen di gis ñu ànd ak imam bi kaw terrasse. ñu làng ak moom. ok affaire nee daal julli ajjuma gi léegi daal dafa bari ay. kii nee na ndax booloo gi moo ci am solo wala yow yaa ngi xool nit ñi lu ñu def nga def ko rek am nga julli. waaw bu dee jumaa ji fees na moom. fu sàpp yi yegg rek. charia da koy compter wàlle ci jumaa ji. kon mun ñu mën a sàppe wàlle tali bi. ci tali bi sax mën nañ ko sàppe moom kay xëy na lenn la ñuy ragal rek nga baare yoon wi ay urgence duñu mën a jàll. mais boobu bu fekkee sàppe ngeen ba sës si tali bi. waaw jéggi tali bi continuer sàppe gi. oto yi di jaar jàll loolu baax na. non loolu gënul. gis nga oto yooyu di jàll. dañoo warul woon jàll. maanaam ñoom dañoo waroon a taxaw julli ñoom. après ambulance la. waa kay de loolu moo ma jaaxal ambulance moom. yore malade. mbaa ku nekk ci urgence. kooku bàyyi leen ko mu dem kooku julli jumaa waratu ko. julli jumaa wàcc na ku feebar. wàcc na ku am malade. yow boo amoon malade. di ko taxawee. julli jumaa wàcc na la. yaa ngi koy yóbbu hôpital. wala sax yóbbu nga ko mi ngi ci hôpital bi mais yow yaa koy taxawee parce que toll na ci diggante yu compliqué. yoo xam ne toujours dafay soxla. yow nga di ko dawal service. su boobaa boo julli jiwul jumaa doo ci am benn problème mais li jaadu buñ ne allahu akbar xola na chauffeur bi fay oto bi taxaw. commerçant bi lem marchandise mi tëj. bureaucrate bi tëj bureau bi. ñëpp ñëw taxaw julli yàggul 15 minutes 20 minutes après ñëpp delluwaat. léegi nag bu ñuy sàppe tali bi su fekkee dañoo bàyyi barab boo xam ne dañoo bëgg urgence yi jaar fa d'accord. waaye li gënoon mooy ñu fatt sàppe yëpp. ku ñëw jaar ci ginnaaw. ou bien bu ñu sàppee ba ci tali bi. bu ñu bàyyee tali bi ñu bàyyi sàppe yi di continuer ñu bañ a jéggi parce que nit kuy julli ngay jaar ci kanam moom loolu dañ koy tere yéen sallallahu alayhi wasallam nee na jar na nga taxaw ñeen fukk. noppi ñu ne ndax ñeen fukki minute la wala ñeen fukki fan la wala ñeen fukki weer la wala ñeen fukki at la jar na nga taxaw ñeen fukk rek léegi nag moo tax kuy julli kenn du jaar ci kanamam lu dul am nga ngant bu tax munoo jaar ci ginnaawam kon bu ñuy sàppeeti bu ñu sësee ci tali bi nañu bàyyi flamme yi continuer di gudd ñu bañ a tëb yoon woo xam ne nit ñaa ngi fay jaar di dem. mais kii julli jàkk nekk si balcon bi nga xam ne moom ñoo ma ànd am na julli. waaw imam day mën na laa jiite nga nekk ci kawam. mais imam bi la ñuy bañ moom mu ne ca kaw terrasse ba nit ñi ne ci suuf. waaw mais bu feesee te ñu gis ne benn kii amul nii ñu yéegal nit ña ca kaw dara nekku ci. waaw ndax man am na ko ne ma dafa gis jàkka boo xamante ni jàkka ji suuf la nekk. mais ci kaw am na ñoo xam ne daara lañ koy def. am na ñoo xamante ni. waaw mën nañ ko def ab jaayukaayu dara. waaw mën na nekk wala nangam te teewul jàkka jaa ngi suuf am na ñoo xam ne dañ koy def comme exemple suñu plateau bii. waaw jàkka nekk si suuf jàkka ne si suuf mën na nekk. loolu mën naa ne. jàkka mën naa tiim dara mën na koo tiim. waaw mën na ko tiim. mën na ko tiim imam bi la ñuy bañ moom mu féete kaw ñi muy jiite. mais ñi muy jiite mën nañ koo féete kaw moom. moo tax léeg-léeg nga fekk jàkka étage. waaw benn sart rek lay doon na nga koy séen baa nga di ko dégg. nga xam ne bu ne allahu akbar nga ma ne allahu akbar bon léegi sax rajo yi tax na loolu dootoo nekkati benn problème waaye nag xam nga tey Assane ñëpp toog ñu ne la yaay jiite mbooloo mi. loolu doomu aadama pour mu gis ci boppam dafa yomb buñ ca boole waatee di la aj ca kaw. luñ ci dolli tuuti rek nga defee ne da ngaa nekk nit ko exceptionnel. moo tax ñu ne imam bugguñu muy féete kaw. ñi muy jiite. waaye ñi muy jiite mën nañoo ne ci kaw mu ne ci suuf. lu dul lu toll ni sebre. mooy lii par exemple 40 centimètres yu mel nii. bon lii sax 20 centimètres lay tollool. imam bu ñu ko defalee benn épaisseur bu toll nii. mu taxaw ci di julli. loolu tere wuñ ko lu dul daa njortu ne moom dafa kii quoi moo tax ñu aj ko fii loolu moom bu ko njortee julli gi yàqu na. waaye bu dee jàppewu ko dara dañ ko cee def nii rek parce que barab bee ko laaj. su boobaa dagan na. mais yéeg ci terrasse baax na imam jiite la. am na solo imam Ababacar Sylla